ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñun waa Taekwondo ñun ñoo nangu ni di ñu nax déglu leen bu baax li may wax élection présidentielle 2012 man ak Mor Talla Moro ne mu ngi ñu fekk ñu nekkoon Guiané premier tour bi muy jàll xuma deuxième tour mu ngi ñu fekkoon Guiané ci gaaw boo xam ne maître moom mu ñu fekkoon Guiané ci gaaw boo xam ne maître Cheikh Mbow moo ko organisé woon mais Baye Dal fekkuñu fa mais Baye Dal Sow fekkuñu fa man mais Baye Dal Sow fekkuñu fa man ak Talla Moro bi ak ñeneen ànd ak mental bis boobu noonu loolu ñu yóbbu pour koo xamante ne bi daa soxla woon sécurité ci bis boobu noonu te loolu 2012 la woon léegi nag ki ñoom jàppale 2012 wax ko léegi lan la defal Taekwondo waxuma la formation dem nag dafa xala woon formé état boo xamante ne bi 156 milliards la ci def te deful dara pour waa armation yéen nag su fekkee ne bi da ngeen a bëgg a yeeweeku jàppale leen li ci wàllu ak yeewi nga xam nga lu tax affaire yi daa sequl daa yomb affaire yi sequl na yombul na li tax ngeen war a jàppale si wàllu man bu ngeen ma gisee gis ngeen chef bu ngeen ma gisee gis ngeen seen chef lool te bis bu nekk fii dinaa fi jaar loolu ñetti yoon waa soo béyoon loolu bu ma leen ne li ngeen xame liñ bëgg bu ngeen ñu ko defalee li ngeen bëgg naa ko def waa soo béyoon xam nañ ci dara ndax lu lii nii moo ñu boole nekkul ne li ma nekk nii moo ma boole ak waa Taekwondo ci Taekwondo la ko da ngeen di fay licence di fay assurance di compétir samay ndam da ko pare yaay fa jono loolu ministre sport defal ministre sport defal dara ko waa armation léegi nag loolu yéen da koy xeex bu ngeen defee li ngeen war a def bu fay chef de demee assemblée incha allah bis bu ñuy war a ministre bis bu ngeen dugalee lii ba mu jàll bis bu ñuy wax ne ministère sport man maa jël engagement may ànd ak ministère ba assemblée nationale ma ne ko bul fàtte waa armation rawatina waa Taekwondo ndax budget ministère sport musuma cee gis benn rubrique boo xamante ne bii dañ koo bàyyee waa armation bi ñu defal mooy mu ñëw ci organisation am leen fulla ak fayda am na ay politiciens yu dëkk fii nekk ci nguur gi ànd ak Macky Sall ne ci commune bi pour xoolee nekk jom ma demee su ñu xoolee ba sa sëriñu quartier di taxal seen boppay la loolu nekk jom la seen doom daal nii bi ngeen koy tabax di ngeen ko sumali suñ boobu fi la wax rek bi ngeen koy baare gars yi daal di ko doon wàll ngeen di baare ngeen koy doon bis boobu fi la wax rek loolu moom nag ñàkk jom la bàyyi leen ñooñu dañoo jàppale force ngóor bi da ngeen ñëw jàppale force Ousmanesonko ak kan Serigne Cheikh Thioro Mbacké loolu laa amoon li may wax bu leen ko waxee ngeen war koo gëm bu leen ko waxee ngeen war koo gëm te daan nañ ko def te fekk naa fay di ko gëm kon nag bu demee nii day gën a ñëw incha allah fi ma déggee nag man nag Ablaye li nga def lii xam nañ ko bu baax a baax organiser maintenant Serigne Cheikh Thioro nee na moo ma ko wax nee na engagement yi nga jël ci moom adresse yi nga jël ci moom gis na ko billahi du la wax billahi doo ko rek ci moom billahi doo ko rek ci moom góor la jàmbaar la te loolu wax dana ko def te nag yéen tam yéen bu ngeen nekkee ci benn coalition boo xamante ne bii du wàllu Yewwi foofu da ngeen bëgg seen bopp bu ngeen ñëwee fii nag da ngeen fii ñëw am Ousmane Sonko Sénégal am Mansour Faye tamit Sénégal am madiaw Faye di seen mbokk nekk Taekwondo comme yéen nekk président soo Taekwondo bu ngeen ma soxlaa man maa gis léegi kon nag foofu la ñu yemale kàddu yi di leen wax ngeen jàpp ci affaire bi ngeen gën a jàpp ci affaire bi bu leen nëbb bu leen di naan nit mënu fa fal 12 ans ngeen di taal seen boppay lam mu ñëw nag damay sëgee dara kooku ñëw di ko kooku da leen di tax da leen di dóor loolu la bu leen ko def bu leen nëbb kenn di leen wute xaalis kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm. Merci Madiaw très bien waaw macha allah am na solo